Et permettez-moi à l'entame de notre propos de remercier la presse ici présente. On a convoqué aujourd'hui ce point de presse pour donner notre point de vue par rapport au nouveau gouvernement qui a été nommé par le président de la République. Tout d'abord, nous avons constaté que le ministre de l'Intérieur, Aly Ngouille Ndiaye, ne figure plus dans ce gouvernement. Et pour cela aussi, nous adressons nos très sincères remerciements au président de la République qui, depuis 2012, a accordé sa confiance au ministre de l'Intérieur, M. Aly Ngouille Ndiaye. Ce n'était pas évident en 2012, quand le président de la République avait porté son choix sur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Il y avait pas mal de responsables dans le département de Linguère. Mais le président de la République avait jugé utile de porter son choix sur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Et pour cela, nous lui manifestons nos remerciements durant ces 8 dernières années qu'il a eu à travailler pour l'État du Sénégal et pour la nation sénégalaise. Nous remercions le président de la République pour cette marque de considération et cette confiance qu'il a accordée à notre leader, le ministre de l'Intérieur, Aly Ngouille Ndiaye. Ceci étant, nous avons constaté en 2012, le ministre Aly Ngouille Ndiaye avait occupé le poste de ministre de l'Énergie, qui était un ministère clé en 2012, car nous savons tous en 2012, c'est le secteur de l'électricité ou bien de l'énergie qui avait précipité le départ de Abdoulaye Wade. M. Aly Ngouille Ndiaye, à l'époque, a été nommé ministre de l'énergie, où tous les Sénégalais s'attendaient à ce que le gouvernement de Macky Sall règle définitivement ces problèmes. Et M. Aly Ngouille Ndiaye, à l'époque, avec toutes les stratégies qu'il avait mises en œuvre, avait réussi à régler le problème d'une manière extraordinaire. Et pour cela, le président de la République avait continué à lui accorder sa confiance, raison pour laquelle il a eu à participer à tous les gouvernements qui ont été mis en œuvre par le président de la République de 2012 à 2020. Et pour cela, nous manifestons à notre leader, le ministre Aly Ngouille Ndiaye, notre sentiment de satisfaction pour le travail qu'il a eu à accomplir au sein du gouvernement. Et nous savons tous que le ministre Aly Ngouille Ndiaye avait travaillé dans ce gouvernement avec détermination et engagement afin de contribuer aux réussites du président de la République dans sa mission de faire du Sénégal un pays émergent. Pour cela, nous, jeunesse de Linguère, plus particulièrement la cause communale de Linguère, nous manifestons encore une fois de plus notre entière satisfaction au ministre de l'Intérieur et nous lui témoignons tout notre engagement et continuons à travailler avec lui dans les perspectives à venir. Et également, nous continuons à travailler avec le ministre au sein de l'affaire, comme il nous l'a dit. Nous sommes dans l'affaire et nous restons convaincus que dans l'affaire, nous pouvons encore apporter beaucoup de choses pour contribuer au développement de notre pays. Rappelez-vous que le ministre Aly Ngouille Ndiaye avait une seule vocation, c'est de participer au développement de notre pays en général, mais également de participer au développement de notre très cher Jolof en particulier. Et pour cela, nous pensons qu'il a eu à réussir avec brio au niveau de tous les secteurs qu'il a eu à occuper. Et la dernière n'était pas la plus facile, car nous savons tous être un ministre de l'Intérieur, organiser 3 élections. Et au sortir de ces élections, les Sénégalais ont apprécié la manière avec laquelle il a réussi sa mission. Donc nous, en tant que fils du Jolof, on ne peut que s'en réjouir et lui montrer et lui témoigner notre satisfaction. Maintenant, nous avons entendu cette temps-ci une déclaration à travers Sénégal et j'ose citer nommément le coordinateur national de la COSER, M. Moussa Sow. Il a dit qu'il a un vécu politique. Il faut qu'aujourd'hui, nous aussi, nous disons, nous connaissons comment l'APR a fonctionné dans le département de Linguère. Déjà, Aly Ngouille est venu en politique en 2008. Mais nous savons tous qu'il a su, dès son entrée dans l'arène politique, à marquer ses empreintes. Il a traité l'adhésion en masse des Jolof, ce qui lui a valu d'ailleurs. Beaucoup de candidats à l'élection présidentielle de 2012 ont fait le déplacement pour solliciter son soutien.
C'est ainsi que le candidat Aly Ngouille, en concertation avec sa base, avait choisi la coalition Macky 2000. Nous rappelons à l'époque, le ministre Aly Ngouille avait ce mouvement dénommé Mouvement pour la Renaissance du Jolof. Pour dire à Moussa Sow que nous sommes venus dans le Macky 2012 et non pas en militant de l'APR en 2012. Mais en 2013, Aly Ngouille Ndiaye a souhaité fusionner pour montrer qu'il est là pour travailler et accompagner le président de la République à fusionner sa mission, le mouvement MRD, avec l'Alliance pour la République. Et cela a créé l'effervescence qui a permis à l'APR de devenir un parti fort dans le département de Linguère. Oui. C'est si aujourd'hui l'APR a su se massifier dans le département de Linguère, on peut dire que c'est grâce au candidat, c'est grâce au ministre Aly Ngouille Ndiaye. Nous disons également à notre camarade Moussa Sow, ce n'est pas parce que le ministre Aly Ngouille Ndiaye ne figure plus dans le gouvernement qu'ils vont chercher par tous les moyens à le mettre en mal avec l'APR. Le ministre Aly Ngouille Ndiaye reste dans l'APR et il est convaincu que c'est dans l'APR qu'il va continuer de faire ses preuves. Nous disons également à ce même Moussa Sow que si en 2012 jusqu'à 2020, des responsables dans le parti ont pu battre campagne dignement dans le département, c'est parce que le ministre Aly Ngouille Ndiaye n'avait pas lésiné sur les points. Il avait fait de son mieux pour que tous les responsables puissent battre campagne, y compris Moussa Sow, qui, lorsqu'il a voulu diriger la maire nationale, le ministre Aly Ngouille Ndiaye l'avait accompagné. Lorsqu'il a voulu diriger la COJER, le ministre Aly Ngouille l'avait accompagné. Donc si aujourd'hui il se met à dire que le ministre Aly Ngouille n'a pas à sa disposition une base, alors là il se trompe et nous lui disons que s'il cherche maintenant à profiter de cette situation pour s'attaquer au ministre Aly Ngouille Ndiaye, il nous trouvera sur place et nous ferons face. Nous disons à notre camarade Moussa Sow, si réellement il pense, lui il a une base au niveau de la jeunesse, qu'il vienne dans le département de Linguère ou bien dans la commune de Linguère, demander à organiser une manifestation entièrement dédiée à la COJER. Ce jour-là, il comprendra que la jeunesse de Linguère est derrière Aly Ngouille. Nous disons également à notre camarade Moussa Sow que si il a été nommé coordinateur de la COJER nationale et depuis lors il n'a pas osé venir dans le département de Linguère rencontrer la jeunesse de Linguère, c'est parce que peut-être il n'a pas de base. Et nous sommes des jeunes dans l'affaire, mais avant d'être dans l'affaire, nous sommes d'abord des jeunes qui travaillent pour le compte du ministre Aly Ngouille Ndiaye et nous lui serons fidèles. Car toujours les activités que nous avons eu à organiser pour la COJER, c'est grâce au ministre Aly Ngouille Ndiaye. Nous disons à Moussa Sow, s'il veut se faire un nom, s'il pense qu'en cessant à discréditer le ministre de l'Intérieur, le ministre Aly Ngouille Ndiaye, qu'il va faire sa promotion, nous lui disons c'est fait que presse bi ñi fi ñëw tey wuy ci suñu woote ñu ngi nekk ñun la coordination COJER communale de Linguère man maa nekk le premier vice-président nekk comme Bakary woote bi nag dafa am lu ko waral dañu nekkoon ci gouvernement ànd ci ak suñu leader le ministre Aly Ngouille Ndiaye muy nekk ci biir gouvernement bi 2012 ak léegi wax dëgg fa yàlla bi koy président de la République di tànn en 2012 dañu def ministre de l'énergie yóbbu loolu nag nekkul loo xam ne moom moo ko sànkoo bu ko woon mosul wax ne président dama bëgg def waaye bi koy président di tànn bàyyi woon na ñeneen tànn kon loolu ñun dañ koy rafetlu di delloo njukkal président de la République moom mi nga xam ne ci coobare boppam moom moo tànnoon Aly Ngouille Ndiaye def ko ministre pendant 8 ans te bi muy doog a dugg ci gouvernement bi ñu joxoon ko un secteur boo xam ne bokkoon na ci lu gën a métti à l'époque parce que képp ku doon wax da nga naan le secteur de l'énergie bokkoon na ci li nga xam ne taxoon na Abdoulaye Wade di yàlla dimbali le ministre Aly Ngouille Ndiaye ba fi ñëwee def ay pexeem ci programme yi fi fekkoon journal si li ñu doon wax le mix énergétique ba yàlla dimbali ko ba ñu jógee ministère de l'énergie mu am fa ay résultats yoo xam ne Sénégal yëpp nangu woon nañu yàlla dimbali ko mu continuer di nekk dans le gouvernement occupé fa ministère de l'industrie et des mines am nu mu fa liggéey bay nekk Macky Sall defee le ministre de l'intérieur comme kooku dañ koy wax gàcce ngaalaama ci fànn yu bëri parce que ni mu nekkee woon ci gouvernement bi dara taxul doon bokk lu dul liggéeyal dëkkam lu dul liggéeyal Sénégal te yaakaar nañ ni liggéey ba ko ci président de la République saxoon def na ko ni mu waree bi ci mujj mooy élection présidentielle yi ñu génn te ñëpp doon wax ni Sénégal day tàkk yàlla dimbale le ministre de l'intérieur
mu organiser ko ba nu mu jeexee amul dara loo xam ne lu ci ñaaw kon kooku ñun population Djolof et particulièrement la COJER communale dañu koy delloo njukkal di rafetlu liggéey bi nga xam ne def na ko ci biir gouvernement bi te di wax ne moom mi nga xam ne moom lañ ànd woon ak mu bokk biir APR tey la ñuy gën a continuer ànd ak moom biir APR continuer liggéey te xam ne affaire bi jeexul am na lu des kon ñu ngi wax ñun ñi nga xam ne ñu àndoon ak Aly Ngouille ni Aly Ngouille waxee ne mu ngi ci biir APR ñun ñëpp loolu lañ ko feddalee suñu kóllëre continuer bokk biir APR. beneen bi des nag dafa mel ni ba ministre Aly Ngouille bokkutul ci gouvernement bi daf ci am ñoo xam ne dañ ci bëggoon profité ku ci mel ni le coordinateur de la COJER nationale muy suñu camarade Moussa Sow mu nekk un camarade de parti te ñu yaakaaroon ni lu mel ni bu amee waroon na mën a bañ a génn di def déclaration di jël yenn kàddu yu ñaaw yi di ko teg ci ñi ànd ak Aly Ngouille wala ñi nga xam ne ni ñu ngi doon liggéey ak Aly Ngouille ñu fàttali ko ni Aly Ngouille bi ñu laataa muy ànd ak Macky Sall en 2012 defoon ay preuves dans le département de Linguère ba ñëpp ñi nga xam ne ay candidats woon nañ à l'époque doon nañ ko seet si pour ànd ak moom Aly Ngouille waxtaan ak basam choisir la coalition Macky 2012 continuer pour wane Macky Sall loyauté na ko man kat léegi sax sama mouvement bi ma amoon damay mujjee far teeyal dugg biir APR wan na le man damay liggéey ak yow ñu ngi wax suñu camarade Moussa Sow heure bi nekkul ci profité ci occasion yu mel nii pour di jéem a wut tur bu fekkee ne li ko tax a jóg mooy defar APR dafa war a boole di fédéré di rafetlu liggéey bi nga xam ne le ministre Aly Ngouille def na ko moo gënoon muy génn di attaqué le ministre Aly Ngouille te ministre Aly Ngouille kenn waru ko attaqué si base ñu dollil ko ni ko ci ñun xam nañ jaar-jaaram nekk na fi candidat conseil communal de la jeunesse Diallo jiite na fi maire musul organiser une activité dans la commune de Linguère ou dans le département de Linguère nii Macky Sall dafee ko coordonnateur COJER national ba tey il a fait le tour des départements tegagul tànkam département de Linguère te yaakaar naa ne bu fekkee ni nee na base bi nekk fii ñëpp du ay ñoom Aly Ngouille lañu ànd ak mu ngi nax ko ñun ñu nekk à Linguère nous sommes dans l'APR ñun ci biir APR waaye Aly Ngouille moom la ñu ànd ak mooy suñu leader ñu koy feddali suñu kuréel di wax Moussa Sow nag bu fekkee ne porox ndollu lay wut pour attaquer Aly Ngouille ñun les jeunes yi nga xam ne ñoo nekk COJER communal bu Linguère dinañ ko xaar ci terrain waaw ne Aly Ngouille booy boo koy attaqué dafa am leneen noo koy defee mais fii ci base te ñu won ko ni njàmbaarteem moo ko bàyyi woon ci gouvernement ñu wax Moussa Sow moom lu muy wax su dee dëgg na ñëw dans le département de Linguère organiser une activité wala plus particulièrement dans la commune de Linguère mu ñëw organiser ñun nag ñu dellu di sant encore le ministre Aly Ngouille di ko wax ne ñun ak moom ci biir APR fa mu ko bëggee ak nam ko bëggee noonu lañ koy def ñu ngi leen di jaajëfal